salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu daara Soxna Kani Touré ñoo leen di yëgal seeni conférence bi nga xam ne baaxoo a jóg di ko def at mu jot di ko amalee fii ci Cité Fadia ci terrain bi ci ndigalal usratu Thiamène yëpp ak ndigalul Serigne Moussa Thiam Serigne Mbaye Thiam ak oustaz Omar Thiam ak ndigalul oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Cissé Dakar ak Serigne Cheikh Souleymane Jigéen Kaolack. daara Soxna Kani Touré nekk ca Fadia di jàngale alquran ak di yar ci diine islam moo leen di yëgal bisam bu mag boobu muy amal dimanche 12 juin 2022 à partir de 9h foofee ca Fadia. waaye ñu ngi xoo parents d'élèves yi nga xam ne ñoom la seen doom yi nekk ci daara ji yëpp di jàng ñu jiital ci soxna Ndey Fall ak soxna Merlisa Sarr ak képp koo xam ne sa doom mu ngi ci daara ji di jàng waaye duñ ci fàtte itamit Babacar Ndiaye ci Amérique mi nga xam ne doomam mu ngi ci daara ji di jàng. Oustaz Mouhamed Thiam mu ngi woo ci bis boobu. association wala fondation daara Cheikh Souleymane Jigéen ci njiitalu Babacar Ndiaye ak oustaz Alioune Jigéen. di ci woo association Ittihadul Watani ci njiitalu Mouhamadou Ahmad Moustapha Wan waaye duñ fàtte secrétaire général oustaz Mansour Samb duñ fàtte itamit waa Golf Sud ci njiitalu al oustaz Pape Salihou Wade département Guédiawaye ci njiitalu Habdou Ciss duñu fàtte suñu xarit suñu soppe oustaz Talla Diop secrétaire général Grand Prix Sénico. Oustaz Mouhamed Thiam mu ngi woo daara oustaz Alioune Thiam ci njiital oustaz Alioune Thiam ak soxna Khady ak soxna Ramatoulaye Dione duñ fàtte itamit ñi nga xam ne ñooy waa daara Cheikh Souleymane Jigéen muy ci njiitalu Babacar Ndiaye ak oustaz Alioune Jigéen ñu ngi jagleel ci xoote bi waa Fass Serigne Omar Sakho Charitable Foundation ci njiitalu Omar Moustapha Dia ak képp koo xam ne moom la joboote booleek di ci woo soxna Janké Sarr sa Amérique ak képp koo xam ne moom la joboote ca Fass Thiaxo bis boobu nag chronogramme bi nii lay demee 8h ba 8h30 ci la ñuy def installation mise en place daal di dalal gan yi 9h ba 14h30 mu nekk jàngum alquran ci élèves yi nekk ci daara ji 14h30 ba 17h30 ñu daal di jox xaafis yi ñu daal di jàng alquran mooy ñu mokkal ci daara yi 17h30 ba 18h ñu daal di def mot de remerciement daal di tëj jataay bi daal di jox neexal xale yi nekkoon ci daara ji di jàng. diñ fàtte ci xoote bi al fiqhu wal fuqaha ci njiitalu oustaz Alioune Nguer ak ndayu daara Géejawaay ci njiitalu soxna Ndey Atou Sarr ak soxna Roqee Ñang waaye duñu fàtte waa waxdatul katatib ci njiitalu Saliwu Congaan duñu fàtte ci xoote bi taalibe am na yaay ci njiitalu soxna Ami Ndiaye duñu fàtte collectif aar daara ci njiital oustaz Makhtar Sarr ak Ababacar Sylla duñu fàtte sutu jaawa mbay ci njiital oustaz Alioune Thiam Cheikh Ahmed Tidiane Sylla Serigne Alhaji Sylla ak soxna Jaariyatu Sylla Serigne Madi Cissé duñ leen fàtte ñu ngi xooy tamit bépp mbàmbur di xoo waa Parcelles waa Cité Fadia di leen xoo ñoom ñëpp jiital ca xoote ba imam Ba ak ki nga xam ne mooy oustaz Gora Fall ak délégué quartier Mouhamadou Mbodj bis boobu nag mi ngi amee ci terrain Fadia cité Parcelles Assainies muy bisum jàngum alquran bu daara Soxna Kani Touré mi ngi tombeek dimanche 12 juin 2022 di wax ne daara ji ren bis ba ñu ngi ko tuddee soxna Oumou Fall bàjjeni gox Cité Fadia ak Serigne Souleymane Jigéen Kaolack bés boobu nag mi ngi tombeek dimanche 12 juin 2022 foofee sa Fadia Parcelles Assainies képp ko bëgg a jokkoo ak oustaz Thiam di mudiiru daara ji di jàngal xale yi defal 221 77 775 26 52 wala 76 314 16 84. sunu yaay soxna Mariama Thiaw ak njabootam ci Kaolack sunu yaay soxna Khady Samb ak njabootam ci Kaolack xarit soppe andi jàmm mbokki taalibe yëpp ci Kaolack duñu fàtte mukk daaray islam ci njiitalu oustaz Massamba Dia imam Mbay Ñaan Dakar markasu soxna Mati Sakho njiitalu Ibrahima Panne ñu ngi oo sini goro ca Taïba Niassène ca Kaolack ca Fass waxuñ kenn ñu ngi oo sini sponsor di
Walfu Couture ci njiitalu Mali Thiam association taxawu daara soxna Kani Touré ci njiitalu Fadel Diop Samba Cissé ak ñëpp ñu ñu àndat ci liggéey boobu bawuñ kenn waaye dañu fàtte Ousmane Pané soxnaam Kumba Cissé ca Amérique njëkk a jël si xale mu jiyee ko Amérique ñëw ci daara ji di jàng Pape Cissé soxnaam Kiné Cissé seen doom Lamine Cissé ca Amérique xale bu njëkk a jiyee ko ci daara ji dellu fee ci Amérique daara ji mu ngi oo ñëpp xarit soppe andi jàmm ku dégg loolu mooy sa carte daara ji am na juróom benn xale yoo xam ne mokkal nañu alquran ci at mii juróom-ñetti xale yoo xamante ni wàccee nañ kaamel bi ñu ngi ñaan suñu borom ñi mokkal yal na saxal seeni mokkal yal na ca xam-xam topp ñu wàcci yal nañu mokkal ñu wàccagul yal nañu wàcci buñ wàccee yal nañu mokkal duñu fàtte mukk imaam Mouhamad Lamine Sakho masjidu Nour bu Serigne Mansour Sy daara soxna Kani Touré conférence 2022 ñoo leen di xoo daara soxna Kani Touré conférence 2022 ñoo leen di xoo di sàkku seeni teewaay hudurukum sharafun lana hudurukum sharafun lana hudurukum sharafun lana képp ko bëgg a jokkoo ak Oustaz Thiam di mudiiru daara ji di jàngal xale yi defal 221 77 775 26 52 wala 76 314 16 84